ko jaral daal ñu ko jaral Macky Sall c'est une valeur. Léri TV, l'information en temps réel. Abonnez te bul fàtte bés cloche bi. Léri TV, l'information en temps réel. Léri TV, l'information en temps réel. Abonnez te bul fàtte bés cloche bi. danañ continuer chaque jour xeex ko woo population yëpp ku ne fa nga nekk. Léri TV, l'information en temps réel. Abonnez te bul fàtte bés cloche bi. ginnaaw ay kàddu yu mu yëkkati woon keroog ci émission sortie bi doon am gaawu ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre Gaston Mbengue ñëw ba ci groupe de presse Walfadjri ngir jéggalu. coow li bari na moo tax may jéggalu sax waa Walfadjri di jéggalu aussi Awa Diop Ndiaye mi defoon émission bi parce que nit ñi suñ ko déggee day mel ni fi ñu ko waxee sax complice lañ ci or que affaire complicité amu ci mais vraiment. ñu ngi jégalu sénégalais yëpp. promoteur de lutte bi nag jàpp ni ay waxam sénégalais yi ñoo ko yóbbu fu mu àggul. c'est que kàddu yi ni ñu ko percevoir ni Gaston lii la wax ak li Gaston fa mu doon waxee du benn. nga dégg ñu intervention yu bëri yëpp ay nit la yoo xam ni dégg nga dañoo bëgg a dellu si waat ci scène bi moo tax ñu nekk ci aggraver affaire bi di ko wax bon. ba affaire bi man mujj ma gêné. CNRA Correct ak Synpics ñoom ñëpp génne ay bataaxal ngir ñaawlu kàddu yile moom nag Gaston Mbengue jàpp ni seenu liggéey lañ doon def. di remercier bu baax CNRA parce que def nañu seen liggéey ñoom ak Correct vraiment def nañu seen liggéey parce que suñu yaakaaree ni Gaston dafa tooñ wala Walfadjri dafa tooñ ñu yóbbu leen dans la légalité wala tegaat leen ci yoon loolu seen rôle la moom la ñu war suñu ko deful woon sax ñu laaj leen li tax waxu leen. ay kàddu Gaston Mbengue ñagas loolu bu ñu sukkandikoo ci yenn ay sénégalais moo waral ba mu ñëw ba fii ci Walfadjri jéggalu askanu Sénégal rawatina groupe de presse Walfadjri mi mësut a jóg ci liggéey bu rafet rawatina ci ligne éditorialam.